salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki internet yi yéen ñu ñuy seetaan ci suñu chaîne bi ngeen taamul seen bopp sax di Shabiba TV nga xam ne fa tabarakallahu émission bi li ko tax a jóg rek mooy topp tànku mag ñi bu yàggul rek demal nañ leen Tiwaawan ak la ñu fa jële ci waa kër maam Cheikh Sidil Hadji Malick yéen ñëpp ngeen rafetlu ko émission boobu nag la ñuy continuer waat tey ñu ñëwaat ci suñu beneen maam boo xam ne bii liggéey na ci lislaam loo xam ne lii dootul fay ilaa yawmi diin muy suñu maam Amary Ndack Seck buñ ko tuddee rek tudd Thiénaba moo tax tey nag ñu ñëw ci ki nga xam ne ñi ku ko xam la di professeur émérite professeur Souleymane Dia di chercheur yàgg topp mag ñi bind ci ñoom rawatina nag suñu maam ju baax jooju asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi lay ziar bu baax di la gërëm nag ci teewal bi nga xam ne dañu ko teewal ndax ku ne xam nañ ne fii nga toll sax jot amuloo ko waaye bëgg li ngay def moo tax biñ la ko ñaanee nga may ñu ko tey ñu war a ñëw nag ci topp tànku mag ñi ci suñu maam ju baax jooju ndax ni ma ko waxee woon ci njëlbéen rek boo tuddee Thiénaba suñu xel yépp dem ci suñu maam Amary Ndack Seck ñu bëgg laa laaj boo ñu doon wax kooku mooy kan ana loo ñu ciy wax ñuy topp tànkam ba loo xam ne lii mën nga ñu ko wax it ci taarixu Thiénaba ñu ngi lay laaj it professeur looñ ci mën a wax nga xamoon ñu ko ñu dellu si waat ci beneen question jërëjëf professeur. jërëjëf oustaz bala ñuy tontu ci laaj boobu ñuy yëkkati nuyoo boo xam ne mi ngi jóge ci xalif général de Thiénaba suñu baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck jaar ci ñun wàcc ci seen télévision bu tedd bi ak ñi koy seetaan nuyoo boo xam ne day ànd ak ñaan yàlla jàppale leen suqali seen télévision ba liggéey bu rëy bi ngeen di def ci diine ji yàlla may leen kàttan ngeen def ko ni ngeen ko bëgg a defe wasaare ko ci réew mi ci àddina bi yépp ndax lu am solo la waaw laaj boobu nga laaj lu ñu sawara tontu la ndax suñu maam Amary Ndack Seck dafa bokk ci ñi nga xam ni ñooy jëwriñi diine ji dafa am benn boroom xam-xam dafa wax ni toolu yàlla xajul ci loxo jenn jëwriñ donc moo tax jëwriñ yu bari dañoo séddoo toolu yàlla bi nga xam ni mooy diine fii ci Sénégal ku nekk nag bay ni mu war a bayee maam sëñ Thiénaba féete fële di bay maam sëñ Touba féete fële di bay maam Alaaji Malick féete fële di bay maam Bu Kunta maam Limaamu ñépp rek waaye bu ñu bayee ba pare ba lépp gëndaloo rek objectif bi benn la mooy tool bi set te mooy diine sampu ci réew mi loolu nag yàlla dimbali na leen ci ndax tubaab yi fu ñu mas a def 25 ans soppi nañu nit ñi ba ci ni ñuy waxe soppi nañu seen diine réew yu bari ci biir Afrique looloo fa am fii ci Sénégal tubaab bi def nañ fi 300 ans ñu ngi fi dugg 1659 Sénégal a ngi am indépendance su la neexee ni 1959 bi loi cadre jàllee ba pare indépendance am na def nañ fi 3 ans waxuma la soppi jikkoy nit ñi mais nit ñi français sax dégguñu ko ku duggul école ba sori ca déggoo français waxuma la soppi jikko yooyu mënuñoo soppi seen diine su loolu amee nag nga gis contraste boobu am diggante Sénégal ak yeneen réew yi taxawaayu mag ñi la ñoom ñoo séddoo tool bi téye ko ba nga xam ni keneen amu fi bunt mag ñooñu nag koo ci waxtaane nag mu rafet waaye tey waxtaan wi mi ngi jëm ci maam Amary Ndack te moo tax ma ne nag xam naa ne lu bari topp nga ko ci mag ñooñu waaw waaye tey nag dama bëgg ñëw ci maam Amary Ndack Seck ndax am naa yaakaar ne bind nga ci moom lu bari moo tax ma taamu loolu waaw incha allah maam Amary Ndack boo bëggee indi taarixam ci façon bu simple boo xam ni dina neex a dégg da ngay indi ñetti pàcc waaw ndax maam Amary Ndack dafa am chronologie boo xam ni moo organisé taarixam chronologie bi moom la ñuy séddee ñetti pàcc mu expliquer dundam bi ci jëkk mooy bi mu ganee àddina ba bi muy wuy ji cheikhu ci 1871 mi ngi gane cheikhu Oumar Ba cheikh Ahmadou Ba bokkul ak cheikh Oumar nañ ci ñëw léegi mi ngi gane àddina ci 1830 yaayam tudd Ndaak Fall bokk ci famille yu dameel yi
yaayam mi ngi màggee ci kuuru Damel Birima Fatma Thioub baayam ci naaru gànnaar yi yàgg Sénégal wolof soppi seen tur Messaawut la tuddoon wolof yi ni Massayer waaw moo mi ngi gane kon àddina ci 1830 diggante ñaar ñooñu 1830 ba 1871 ginnaaw bi mu jàngee ba mokkal làq xam-xam bu bari baayam nelaw ci 1865 moo ci gën a tuuti mais moo doon daara ji ndax xam-xam ba waaw bi mu doonee daara ji di jàngale fànn yu yaatu taalibe yu bari taalibe yi ni nga koy natte mooy tooli kajoor yi soo fa demee tey c'est des dizaines d'hectares jamono jooju machine amul su tool yaatoo noonu rek c'est que mbooloo mi ko doon bay bari na donc ci ngay natte taalibe yi di jàngale fànn yépp ba bis mu dem Saint-Louis tase faak tukkulóor bu ñuy wax Tahiru Madiyu ñu waxtaan ci tarixa tijaan maam Amari Ndaak sopp waxtaan wa ndax lu jiitu loolu xaadir la woon mu ni ko dama bëgg a jël tarixa bi ñu waxtaanee ba xóot mu ni ko mën naa la koo jox mu jox ko maam Amari Ndaak bëgg a weesu foofa ak moom mu ni ko déet man fii laa mën a yem borom ndigal li nag boo bëggee weesu fii mooy sama mag di Cheikhu Ahmadou Ba bu Wuro Madiyu waaw waaye taxul mu daal di gise ak Cheikhu Ahmadou dafa dellu Kajoor continuer liggéeyam ci 1871 nag am événement boo xam ni mooy sababu mu gise ak maam Cheikhu Ahmadou ndax tubaab yi booba dañu ni diiney islaam fekk mu ngi am doole ci réew mi colonisation du fi am ay reen te nañu tàmbalee raxas Saint-Louis ba diine ji néew fa doole waaw le gouverneur Pinet-Laprade génne décret ci 1868 ni tere nañu ku zikar tere nañu ku wazifa Ndar ak li ko wër te jamono yooyu bu ñu waxee zikar ak wazifa Cheikhu Amadou la woon ndax ñeneen mag ñi baax ñi feeñaguñu woon Cheikhu Amadou dégg loolu tontu ni kon dañuy dee ba jeex waaye turu yàlla moom dina yéeg jëm asamaan continuer di zikar ak di wazifa pour sanctionner ko gouverneur Pinet-Laprade envoyé mission de punition ca dëkkam Wuro Madiyu commandant de frégate Vallon moo ko jiite le 18 juin 1869 ñu lakk Wuro Madiyu ba mu jeex tàkk waaw baamul woon ay waaw xam nga fu ñu lakkee dëkk ba mu jeex ay gone ak ay jigéen mais yamuñu ca 1871 ñu dellu si waat xam defar nañu raat nañu dëkk bi lakkaat Wuro Madiyu jël téere yi sànni ca dex ga saccagé dëkk bi waaw bi loolu amee nag nga xam ne saccagé nañu Wuro Madiyu ñaari yoon Cheikhu Amadou nag jël ay matuwaayam bind ay lettre tasaare ko ci kàngam yi nga xam ni amoon na relation ak ñoom amoon na wëllëre ak ñoom pour woo leen ci biir réew mi xam nga booba joti bitim réew yombul ci biir réew mi kàngam yooyu nag bokk na ca maam Amari Ndaak ndax dégg na turam à travers Tahiru Madiyu rakkam yónnee maam Amari Ndaak lettre bu siiw la xaw naa tasaaroo sax nett li ko tooñ ga ni ko nag dama bëgg nga ñëw ñu bokk ci coalition bi nga xam ni dinañu réagir contre li tubaab bi def maam Amari Ndaak bi mu jotee lettre ba dafa daal di tas dëkk ba Thiénaba Seck dafa jéggal soxna yi ci saase waaw daa di jël dongo yi dajale leen ñaax leen ni leen dellu leen seen waajur ñu seetal leen yeneen daara man yàlla woo na ma ci ab liggéey ñaari jarbaatam la àndal jëlu responsabilité yóbbu keneen ndax yaakaarul woon dellu si ma joojo Fall ak Daawud Jóob ñu ànd fekk Cheikhu wuy ji gis nga bi mu ñëwee rek signification bu rëy dafa am ndax dafa ñëwee worma ndax booba Cheikhu Amadou am nga tukkulóor dafa wuteeg wolof boo ko ëppee xam-xam day jàngi ni yow boo ko ëppee alal mu wuti ko ni yow mais du la topp booba nit ñi Cheikhu am na mbooloo mais égard yi ñu ko war a jox joxuñu ko benn loxo lañ koy nuyoo maam Amari Ndaak bi mu jubee Cheikhu dafa summi dàll ya tes tànki neen booba kaal ak samba sembe la mag ñi daan da ko sànni fële sukkuraam wuti ko soldaar si jaaxle foofu sax am na kii bu xaw a gudd
naan kii ku mu doon wala boog fu mu jóge kii daal moo ñu gën a xam wala moo ñu gën a xam Cheikhou Amary Ndack jub Cheikhou sukkuraam wuti Cheikhou tey loxo la fóon ko biir ak biti Cheikhou Ahmadou nag addu ndax worma ji est-ce que Ahmadou Ndack yaa bari worma yaay borom teraanga waxuma la yow waaye say doom ba ci say sët dootuñu tàggoo worma dootuñu tàggoo teraanga donc dafa ñëw ëndaale fa une valeur muy worma ni ñuy joxe kilifa diine worma moo tax Thiénaba ba léegi ku nuyu sa kilifa da ngay fóon loxoom worma la ça ne signifie pas que da nga koy teg feneen waaye worma rek la jox ko égard en reconnaissance ak cër bi ko yàlla jox ñu wéet ñoom ñaar waxtaan wu xóot woo xam ne baatin la histoire du fa yegg xëy nag war a dem jëli revanche ci li ñu saccagé woon Wuro Madiou lu gudd la mais dañuy tënk rek ci yoon wi am benn guet-apens maanaam ñu kar leen tiire ci seen kaw 11 ci ñoom faatu bokk na ci 11 yooyu faatu Hamdan Hafiz moo doon imaamu jihaad ji maam Amary Cheikhou Amadou daal di samp immédiatement Amary Ndack imaamu jihaad foofa beneen déggin nga fay am mooy force xam-xam ñëw ci jihaad fanaan fa xëy ñu dénk la fonction bi ëpp importance ci diine xam-xam rek moo ko mën a maye waaw ñu ànd nag xeex yu bari mooy origine rencontre am ak Cheikhou Amadou rek damay tënk xeex yi mat na 19 mais yi ci gën a siiw mooy xeex boobu ñu ko sampe imam di njëkkiw ak xeex boo xam ne dañ ko caa gaañ muy sàq ak coowaan nga xam ni fa la diine ji yegge maanaam coowaan ci juillet 1874 la bi ñu xeexee coowaan ba pare ba gañe buur yu ñuul yi nga xam ne ñoo àndoon ak tubaab yi en ce moment précis Cheikhou Amadou ak Amary Ndack ñoo téye Jolof téye Kajoor téye Tooro waaye bu ñu ko tuddee rek. waaw xeex yooyu yëpp nga wax dëgg la mais dañu naan Samba Sadio. waaw léegi loolu ñu mën na wax kon ci xeex bu sax Samba Sadio. waaw ci laa jëm si mais coowaan dafa am importance. ah d'accord ndax moom. mooy en fait accomplissement bi coowaan accomplissement. Samba Sadio xeex la. bu siiw ndax na mu demee dinañ ci ñëw. mais accomplissement bi mooy coowaan. tubaab bi dañoo tere woon ku zikar ak ku wasifa ci Ndar. Cheikhou ni leen baatu yàlla dina jóg jëm kaw asamaan bi mu dàqee noon yi coowaan la ko dale Wuro Madiou ca dexuk Doué ba ci océan Atlantique contrôlé na tous ces territoires muy Jolof Tooro ak Kajoor waaw moo tax bi ñu xeexee coowaan ba pare dafa ànd ak soldaar yi ko gënoon a jege daw ba ci géej gi jàpploo soldaar sa keroog sax soldaar si xaw nañoo jaaxle ndax dafa xuus ci biir géej gi lu sori ak fas wi brocci jaasi ji joxoñ asamaan ni hande diine darima tey daal diine taxaw na waaw léegi nag bi mu génnee julli ñaari ràkka sant boroomam li tax mu sant boroomam mooy min badrin ila coowaan c'est-à-dire ca Badar ba coowaan genn buum moo lëkkale ñi xeex ngir taxawal diine waaw daal di fay kañ bu baax ñi nga xam ni ñoo xeex ngir taxawal diine daal di nag xamal mbooloo mi ni leen tey jii daal liggéey bi yegg na ndax jokk naa ñaari ndox yi waaw Doué ba océan Atlantique jokk naa ñaari ndox yi fu tubaab bi daan aaya turu yàlla nee naa fa laa ilaha illallah léegi soldaar su bari comprendre ni mission bi yegg na xam nga soldaar si dafa bari ay motivation am na ñoo xam ni diine leen fa daan indi am na ñoo xam ni màng maanaam butin moo leen fa doon indi bi ñu xëyee soldaar su bari dañoo topp guddi gi dem ñi nga xam ni butin ñoo leen fa indi woon dañoo jàpp ni ginnaaw xeex bi jeex na jaratul ñu fiy toog ñu bari ñibbi waaw moo tax bi Samba Sadio teewee ci 1871 une armée dégarnie boo xam ni bëreetul doole moom moo jàkkaarloo ak tubaab yi mais li ko waral mooy bi ñu xeexee coowaan ba pare tubaab yi nag dañoo def une conclusion mooy kii téye Jolof depuis 1871 ndax souvent duñ ciy dugg mais Cheikhou Amadou mooy buur ba Jolof
bi mu gañee Bakatam Xari Jaloor ci 1871 1871 ba 1875 moom mooy 39e buur ba Jolof téye na Jolof bi coowaan jeexee téye na Kajoor tubaab yi nii kii téye Tooro téye Jolof téye Kajoor bu jógee fii ci day dal si ci suñu kaw muy Ndar moo tax nag ñu monter une grande coalition woo buur yu ñuul yu bari yi leen daan jàppale wut renfort mu jóge Bordeaux ñëw ñu préparer cette grande bataille là bi nga xam ni mooy Samba Sadio ci le 11 février 1875 waaw mais Cheikh moom booba xam na ni sa mission est accomplie moo tax bi ñu war waaw di kalimatu laa ilaaha illallah bi nga xam ne fu mu jaar yëpp bëggoon na mu samp fa loolu amoon na ko ba pare waaw exactement moo tax bi ñu waree xëy xeex coowaan dafa ñaan bi mu jullee ba pare dafa ñaan gu rëy waaw boo xam ne ci ngay déggee ni moom mission jeex na yaa rabbi yow yàlla borom bi adwuka maa ngi lay dagaan mooy maa ngi lay ñaan maa ngi lay ñaan nga saxal diine ci réew mi pour bañ a répéter arabe bi muy maa ngi lay ñaan dereti jullit yi nara daanu Samba Sadio di nandalu ëllëg julliti Sénégal muy ñaan gu gudd bi mu ñaanee ba pare nag daal di dem dànd camp bi tuuti ànd ak ñoo xam ne da leen a dénkoon istixaara maanaam ñu xoolal ko ci guddi bu ñu xëyee luy xew waaw après bi ñu demee ba sori nag mu leen ayuhal mustaxiruun yéen ñi doon istixaar ana boog lu ngeen gis waaw ku ñuy wax maam Serigne Ngay moo jëkk a jël kàddu ni ko man de gis naa lu de sëkk kéemaan muy ginaar gu fanaanee boo fi cuujam xëy ni mes réer mëru cuuj ya mu ni Serigne Modou Ngom beneen istixaarkat bi yow loo gis mu ni ko man gis naa ñetti donji saabu bii jeex tàkk dellu di am ndox bii di waaj a jeex ma nga des tuuti ba ca des ni seng ni lu kenn laalul Cheikhu jël kàddu nag ni leen yéen ñëpp gis ngeen bu wér mbiri Samba Sadio balaa janta soy tey ma fekk sama baay Maadiyu diine moom taxaw na te dootul daanu man mii maay ginaar gi fanaanee boo fi cuujam xëy suba war a dem waaw tàggoo allahu akbar Maadiyu sama baay mooy saabu bi dellu di am ndox saabu bi des tuuti mooy man mii Cheikhu damay dem daal di tourné nag joxoñ Amari Ndaak ana Amari Ndaak imaamu jihaad ji ca pete ca aañam kokki ba coowaan jaasi ya di melax bal ya di soqi ngay sujjóot ak a rukkoo kon yaa taxawu tey ci diine bu pënd wuree ci Samba Sadio di ngeen xool te du ngeen gis luy nuroog Cheikhu su boobaa yow ràngoo nga diine ji loolu la wax Amari Ndaak waaw weer nga woon jant nga bis niki tey sa cër mooy tàkk niit ak jeeneer leeral diggante ñan la ko yoon daal di koy traceel nag feuille de route bu pënd wuree ci Samba Sadio di ngeen dox lu sori di ngeen wër ba tàyyi waaye bu leen xaddi mbir dina leen feeñu di garab gu kéemaane ñu ko naan sàmbam melowa ak xet gu neex ga doy na ca tegtal su ngeen ko gisee samp leen te toog fa seen diine aaru nandal leen njaboot gi ci ñaari weeni diine te mooy alxuraan ak sunnatu rasul donc xam na issue Samba Sadio joxe na héritage bi tracel na leen feuille de route ñu xeex Samba Sadio évidemment tubaab yi avec leur force ak coalition bi jël ndam ji waaye moom la mu waxoon coowaan diine taxaw na te dootul daanu moom la gëm gis nga feuille de route boobu mu leen tracel moo tijji ñaareelu étape ci vie wu Amari Ndaak dama la ne woon étape bu njëkk bi mooy bi mu ganee àdduna ba ni mu ànde ak Cheikhu ñaareelu étape bi mooy feuille de route bi ñu ko tracel nag muy wër barab bi Cheikhu da ko ni lii mooy signe yi garab gu kéemaane melo wax xet ga mu koy wër ci réew mi dem na Pire dem na tàgg ca Saalum ñëw na Jaayaan fa la sampaate kër def fa 6 ans yu tegal di wër rek garab gi yàlla def nag bi mu gisee garab gi mooy fi jumaay Thiénaba nekk tey waaw mu dugg xalwa ñu sàkket wërale ko mu vérifier ak boromam ndax fii mooy dëgg-dëgg barab bi yàlla xamal ko ni foofu mooy barab bi mu jël jaasi tijji buntu génn xamal ñi mu àndaloon ni fii mooy barab bi waaw foofa tey boo fa demee fa la jumaa ja nekk fa la ñuy jaamoo yàlla
mu sanc Thiénaba nag ci 1882 di fa jàngale comme ni mu ko daan defee taalibe yi wut si ko ñi nga xam ni moom lañ àndaloon Samba Sadio dégg ko ñëw fekk si ko ay mbokkam fekk si ko loolu mooy sababu Thiénaba daal di màgg ba doon tey mu doon un grand centre religieux du madiankisme et de la Tidjaniya loolu daal mooy les principales étapes ci dundu maam Amary Ndak. tubaarkàlla jërëjëf professeur bi nga ñu xamalee loolu mu samp Thiénaba nag leer ga samp fu ma nëgg ni waaye bu mu fa jógee ndono li ndax ñooñu sàmm nañ ko na mu waroon a sàmmi ba nëgg ni wala loo ci gis doo ñu mën a wax. sàmm nañ ko bu baax sax. xam nga nitu yàlla. bala mu fee jógee day déggoog boromam ci lu bari. ñaan li mu bëgg ginnaawam ak lépp. loolu yàlla defal na ko maam Amary Ndak bi mu génnee àdduna ki ko wuutu mooy taawam maam Momar Talla gis nga maam Amary Ndak dafa mag yeneen kilifa diine yi maam Momar Talla boobu moo bokk jamono ak ñeneen ñi fi fondé confrérie yi moom moo bokk jamono ak maam Sëñ Touba moo bokk jamono ak maam Alaaji Malick mais maam Amary Ndak moo mag ñooñu way jur la ci ñoom waaw way jur la ci ñoom voilà waaw ñooñu la bokkal jamono léegi kooku moo ko wuutu bokk ak ñooñu jamono mu ngi génn àdduna ci 1946 moo tax man architecte laa koy tudde de la confrérie xam nga ñi sos diine ñi sos tarixa yi ku mel ni Alaaji Maalik maam Sëñ Tuubaa maam Amary Ndak tubaab yi mayu ñu leen woon fu ñu yekk seen nakk ba ñu organiser ni ñu bëgg a organiser daanaka dañoo jàngale rek defar seeni njaboot mais nag ku fi jóge rek sa njaboot taxaw na taxawaay boo xam ni moom moo organiser tarixa bi moo tax ñoom ñooy les architectes waaw ku ci nekk fa nga nekk noona nga fa def gis nga ni sëñ Modou Moustapha def ca Touba gis nga ni sëñ Babacar def Tivaouane ainsi de suite nu mel noonu la maam Momar Talla def Thiénaba moom moo tabax jumaa ji en dur booba juma bariwu fi tubaab yi sax booba la belle mosquée lañ ko tudde woon ndax juma ju taaru la woon moom moo fondewaat Thiénaba Kajoor bi baayam gentaloon bi muy fekki cheikhu mu dem dekkalaat dëkk ba def ko daara ju mag tey dëkk bu rëy la di daara ju mag ju taarixe sëñ ma dikke borom yàlla nee na nekkoon fa di jàngale ba génn àddina tey doomam Pape Seck Mourtada ne fa waaw donc moom moo structuré tarixa bi liggéey bu rëy di woon ku jub nag waxul dara ci tubaab yi lu ko tubaab yi mas a jox rek gàntu na ko moo xam résidence moo xam décoration bëggul daray tubaab yi ndax xam na seeni pexe daf daan wax naan buur du maye day këppatal maanaam lu mu la jox rek dalay piéger am na lu ne ca ginnaaw waaw lu am bilan bu rëy ci diine ji ak ci kër gi bi mu fi jógee ci 1946 doomam moom maam Momar Talla moo ko wuutu ndax maam Amary Ndak amoon na ñetti doom mais dañoo jëkk nelaw seen mag maam Momar Talla maam Ibra Penda doomu maam Amary Ndak la woon maam ma dikke moo doon imaamu la belle mosquée doomu Amary Ndak la woon mais ñoom ñaar ñëpp dañoo nelaw bàyyi fi maam Momar Talla waaw moo tax bi mu nelawee moom taawam di sëñ Ibrahima Seck waaw moom moo ko wuutu 1946 ba 1973 waaw sëñ Fallou sëñ Babacar et cetera man ñooñu lay tudde les consolidateurs ñooñu ñoo dëgëral ci foofu sax laa ne woon dinaa fi ñëw ndax ma naan suñu waxtu bi macha allah lii doyul maanaam kon moom naka la tooge woon fonke ko ni nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono te bokkuñu woon tarixa bi maanaam sëñ Ibrahima waaw sëñ Ibrahima yàlla da ko dimbali woon te ñoom ñooñu may wax les consolidateurs dafa am loo xam ni dañ koo dund ensemble boo jëlee diine ji nga xam ni moo leen dajale fondamentalement dafa am expérience bu ñu bokk ñoom ñoo bind histoire réew mi ñoom ñoo fi nekk bi ñuy voté loi Lamine Gueye ci 1946 ñoom ñoo fi nekk bi ñuy voté loi cadre ci 1956 ñoom ñoo fi nekk en 1960 bi réew mi jot boppam ñoo fi nekk ci événement 62 xam nga kon ñoom dañoo bokk ci ñi bind histoire réew mi loolu nag en dehors diine ji ñu bokk daf leen a soudé ba tax ñu amoon d'excellentes relations Alaaji Abdou Aziz daana wax naan man ak Serigne Ibrahima comme
sërub mbalaan ku mënula xàjjale ñaari côté yi mënoo ñoo xàjjale. daana wax tamit ni bu ma jaan màttee ku lugg sëñ Ibrahima mu wàcc bu jaan màttee sëñ Ibrahima ku ko lugg mu wàcc. waaw pour wone rek ni ñu meloon sëñ Ibrahima gane ji na Baay Ñas ngan goo xam ni ngan gu taarixa la boo demee ñaseen di leen ko wax. dañoo julli tàkkusaan di waxtaan ba yàgg Baay jël micro bi ni sëriñ Ibrahima jógal taxaw mu jóg taxaw mu ni xool leen ko xool googu ñàkk kiñaan. waaw donc ñoom relation yooyu la ñu amoon. waaw bis sëñ Fallou relation yooyu la ñu amoon. sëñ Abdou Lahad dafa déplacé wu en personne ñëw gane si sëñ Ibrahima def fa 24 heures yoo xam ni fa sëñ Abdou Lahad daloon ba léegi Touba Seck lañ ko tuddee biir kër sëñ Ibrahima biir kër sëñ Ibrahima ma nga fa ba léegi. donc pour te dire que moom relation yu rafet la amoon ak ñi mu bokkal jamono. waaw kay ñoom dañ koo dund loolu la ñu dund la ñoom dañ koo dund te loolu la ñu gëm. ndaxte nag ñoom dañoo xam li ma la wax. bi may introduire. dañoo xam ni tool bi benn la. ay jawriñ dañ koo séddoo rek di bay te objectif bi mooy mu set. mooy diine ji mucc. ñoom bi ñu xamee loolu nag ñoom. dañ koy dund dañ koy rafetal ndax xam na ni ñoo bokk mission. dëgg la waaw. kon kooku mooy sëñ Ibrahima. am bilan bu rëy nag. moom tamit bi mu fi jógee. waaw. da nga may rek. ndax comme ni ñu ko waxee ndax yëf yi. dama bëgg mu nekk ñaari pàcc. ndax bu ñuy ñëwee ci taarix. wax nga ñu ni nga xamee ne noonu la taxawale Samba Sadio. wax nga ñu it diggante bi mu fi jógee ñi nga xam ne ñoo yore ndono ñi ni ñu rafetale woon. ndono li ak ni ñu jàppante woon ñoom ci seen biir. léegi nag dafa am foo xam ne dama ko bëgg def muy beneen pàcc. maanaam seen yarin. nga xam ne tarbiya bi. nga xam ne danga may rek ma dellu si fi bu ko defee ñu waxtaan ci loolu. xam naa ne moom bu soobee yàlla nit ñi nañu kontaan ku dégg lu mel nii rek. xam na ne gëstukat nga li ma waxoon ci commencement bi rek moo feeñaat fii. ndax li nga wax yépp boo dul gëstukat nekkoo chercheur mënoo koo xam waxee ko noonu ak dat yi nga ko waxee yépp nga xam ne fa tabarakallahu lépp dafa tegu ci xam-xam ak ci dëgg. kon di la ñaanal rek suñu borom tabaraka taala yokk ko sa fan yokk sa man yokk sa xam-xam bi jaay si dina xam ne si barke suñu maam Amadou Ndak Seck moom ak mag ñu baax ñëpp. amiin ma yeggale rek ci 30 secondes limu xalifa yi ndax mënoo lim ñi bàyyi ñi sëñ Ibrahima sëñ Alpha moo ko wuutu. 1973 1988. sëñ Alpha Serigne Modou li moo ko wóotu. 1988 1992. sëñ Modou li sëñ Ousseynou Khoudia moo ko wuutu. ba 1999. sëñ Ousseynou Xaar wuutu ko 1989 ba 2008. depuis 2008 nag Baye Cheikh Tidiane moo fi nekk yàlla na yàlla gën ko fee yàggal mu ànd ci jaar sax waaw di ci ziare njabootam gi yëpp sama xarit Gora Seck sëñ Modou bàyyiwuma kenn Baye Guèye Seck barakallahu ñoom ñëpp Babacar Seck wilaya bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp wàcce na ba yëpp daal maa ngi leen di ziar fa tabarakallahu am na ci beneen boo xam ne lu tuuti la rek mooy ku ñu daan wax borom yàlla nee na lu taxul ñu tudde ko borom yàlla nee na mooy sëñ ma dikke moom laa doon wax sànq moom nga doon wax ne moom moo teel a nelaw waaw baayam nekk fa yor daara ja bi baayam nelawee nag moom moo fa nekk yor daara ji borom yàlla nee na ndax waxtaanam du génn mukk alxuraan waaw yàlla nee na rek daal di indi aaya ba firi ko yàlla déggloo ko woon bu baax nag ba nit ñi dàkkalante la seen bopp borom yàlla nee na waaw kay sëñ waaw kay John yaakaar naa ne yéen ñu ciy seetaan it dégg ngeen fi xam-xam ci suñu maam Amady Ndak Seck noonu la ñuy fas yéene rek ci seen émission topp tànku mag ñi ak Chabiba TV demal leen ci kër yu mag yëpp di fàttali liggéey bi nga xam ne suñu maam yu baax yi liggéey nañ ko ba tax diine samp fi tey jërë ngeen jëf ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen ci ndokkale yal na yàlla defal leen ci jàmm yéen ñuy topp di ñu seetaan bi jaay nabi Moustapha alayhi salaatu wasalaam fa tabarakallahu seen mbokk Babacar Diong moo ñëwoon tey ànd ak professeur Souleymane Dia ñuy waxtaane Thiénaba jërë ngeen jëf